message ñaata la ma yónnee ma. gëmoon ni téléphone bi Cheikh Ibrahima yóbbu na ko wala yow loolu ba tey gëmoo ko. maman xoolal lii bi xoolal lii bi. Uy yaa. Uy. Bébé 40 000 francs la ko jaay. te Mamy Linguère de ba xam ngeen ne xale bi Mamy Linguère bu yónnee du yónnee lu ndaw. xam ngeen ni Mamy Linguère bu yónnee tubaarikàlla macha allah. allo. Mamy Linguère. waaw Mamy Linguère. du Mamy Linguère. ça va. Mamy Linguère laa soxlawu ma la. way. silib de xanaa tey moom balaa nga ko jënd 20h 21h fekk jàkkatu silib yi wàcc. Mamy Linguère yow tey ngaa teg lii weefu jàmbur la. moo ngi Mamy Linguère la. lii weefu jàmbur la. bul wax loo Mamy Linguère la. lii weefu jàmbur la. Mamy Linguère moo ma envoyé lii. Mamy Linguère bu fekkee yaa ngi si live bi wooteel nga wax nga temps laa la envoyé wooteel. Mamy Linguère yónni ma nga ne weefu jàmbur la. Mamy de du woote waat. Mamy Linguère bu fekkee yaa ngi si li wooteel nga wax temps la ñaata la. lii dina neex. lii dafa neex a neex a neex lii dafa neex. lii dafa neex a neex a neex lii dafa neex bàyyi sama téléphone ba doo ko bloqué ngay compter naa 1 2 3 4. allo. Mamy Linguère. allo Mamy Linguère. lii dafa neex a neex daa mel man fi ma toogoon amoon na ay 10 000 de. macha allah. xoolal ma Mamy Linguère xoolal Mamy Linguère. macha allah. allo Mamy Linguère. yow bàyyi ko woote nga ne allo Mamy Linguère. Mamy Linguère waaw. Mamy Linguère. allo Mamy Linguère. Mamy Linguère. Mamy Linguère. allo. Mamy Linguère. léegi nag xale ya daa ko duul si àdduna ku nekk woote naa man la Mamy Linguère di duul. ay waay soo leen ci daa saf. kenn ku nekk bëgg na wuyu kenn ku nekk bëgg na tudd Mamy Linguère di duul di woote. allo Mamy Linguère. Mamy Linguère. Mamy Linguère yow laay waxal de Mamy Linguère la. envoyé nga ma 50 000. yow nee na envoyé na ma 50 000. parce que alxuraanu kër boo déggee waxu nit ñi ba nga laaj ma 50 000. Mamy Linguère la naa la nokk ba doo dem Touba. maman kii nee na envoyé na ma 50 000. yow bàyyi ma xale fawkaay yi. am yow. Mamy Linguère bu fekkee yaa ngi si live bi woo ma. si lii si téléphone maman boo xam envoyé nga ma xaalis bi. yoruma téléphone bi nag kii moo ko yore. mbay am dama jënd fi ay hamburger waaye ñu añ. waaye tey kenn doogul añ. cu dama xiif. loolu bëgguñu téléphone. waaw envoyé su duggee nga woowaat ko. nice yaa ko fa am loolu la thank you. naan te nga yow. benn. soof. yow ñoo soof. fu ne kenn ku ne bëgg na tudd Mamy Linguère. foofu am na essence. am chéri. fu ne xale fu ne xale fënkat bu ne xale fookaay bu voleman bu ne bëgg na wuyu bëgg na tudd Mamy Linguère. oui ça va. xale Pakistan bu 250 kenn ku ne bëgg na wuyu Mamy Linguère. waaye Mamy Linguère benn baatam ni benn baatam si TFM bi. yan daal nga mënul. kii toogoon na cuwaay.
kaay ma bloqué la ngay bind saaga ay ndey. lay saagante. kii dafa réew waaye xanaa yow lay saaga. man la saaga. yow la saaga la nit ndey bu ñaa animu sax. nan la boo foog ko yaay moo tax mu saaga ma. commentaire raatal wala ma ne raatati si ani ngeen gisuma leen ci live bi. yaay moo tax mu saaga waaye bu foog ko yaayam dama saaga. foog ko yaayam dama fayu de ndax yaayam sama moromu yaayam. fayu. boole ko nga ko caat jërëjëf. man la saaga mu ne man mii. nee na. cokk parent man la wax loolu cokk parent wam bu ñu dabalaa loolu la. yaay la ma saaga ma wax ko cokk parent wam bu pare lim la saaga moo ñaaw. gis waaw nee na buy wul la. patu sàmburu yaay man na ko sa patu sàmburu yaay waa léegi dugalal ko après su duggee nga. te patu sàmburu yaay waaw imagine nga. amul gën lekk comme ceeb amul tay. te patu sàmburu yaay ñaaw na de ñu saaga topp ko duus saaga bi ñaaw na. saaga bi ku ma ko saaga woon tey doo toog a defar. duma la saaga maman bàyyi di yokk ay wax waaye sama xol bi day metti man duma la saaga lii duma la saaga ndax kilifa dañ may seetaan waaye sa patu sàmburu yaay sa yaay patu sàmburam mais waaw. fu mu ne envoyé bu duggee nga woo ko xoolal am nooy maa ngi ñëw wuyul appel nag. waaw waaw waxal maa la gën a nopp te jigéen moo may nopp ma ne ko maa la gën a nopp du ma ko wax dara dama koy wuyu jigéen nopp moroomu jigéen ma ne ko maa la gën a nopp maaleykum salaam. allo maaleykum salaam ça va da nga def. loo bëggoon waaw daal li ngay xoolal daal li ay ay. lu muy jaar. allo boo jël 10 000. waaw xanaa bi amul buubu rëy. ça va soxna si bu rëy xaaral xale bu góor bi ñoo xoolal. waaye dim ban la def waay. 10 000 lay jëlee. dimbali ma rek jooyu mag àttanu ma ko mu ngi jooy bi mu ne ko dimbali ma rek jooyu mag àttanu ma ko man yàgg leen barki Sëriñ Tuuba màggal gi bu paasee naw la wuñ la de. yooyu sama màggal daal gi la bu paasee ba ngeen woo ma naa nam naa ndogay hey bi lay xamoo leen ma yéen màggal gi bu paasee kenn joxuma paas seen bopp bi dina jaxasoo bi ngeen dem ba da ngeen dof màggal gi bu paasee ba kenn woo ma wala ba kenn woo ma na ndogay namm nañ la loolu rek laay xaar stress dina bëri seen bopp te seen bopp bi di ngeen dem ba da ngeen xaru di ngeen ma nammul trop ñaaw na. ndax lu ma leen di bëggee kuy live ku ne du leen ko bëggale maa ngi leen di xaar fii man nag màggal mooy sama tabax si mooy sama tam xarit mooy sama lépp kenn mayu ma paas ba màggal gi passé nice ñaaw na ñaaw na. ma màggal gi passé allo ñaaw na. waaw sant sëñ Tuuba jërëjëf merci Pël Fuuta la mu ko Pël Fuuta la jox leen ko waaye tamit nag jox leen ko du ngeen ko jox paas ndogoy mii di leen bëggal di leen reetaan loo ma mi li ngeen soqee na la 15000. 15000 allo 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 soxna si su loo nekk allo jox ko sa yaay maman nañu waxante dëgg ay magum jënd bu ñu jëndee kër nañu wax lu fulla moo gën ma leen di cotti ñu may dagg di ma dugalati 15000 man mi ngi yàlla na la Sëriñ Bamba fay allo waaw maman mami Linguère 15000. 15000 mais mami Linguère 15 yi nga envoyé yàlla na nekk ay milliards si yow su dooree nooree nii
li ci des yàlla boo ko fajoo yàlla nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm su dóore télé ba nga nekk yàlla boo fa jóge merci kontaan naa si yow Mamy Linguère na la Sëriñ Bamba fay maman tamit nga dem si jàmm ñëwal si jàmm yére yi nga sol yëpp boo paree may ma ko may ma yére yi nga sol yëpp yow boo solee benn yére doo ko solaat man de sama armoire tey dama ne est-ce que duma vidé sama yére yi. waaw doo ma si may doo ma seen waa kër da jox robe bi ba soloon xew tuuti dama koy vidé. may ma ko robe bu ñuul bi. dama koy vidé. jël naa kay da ngay di ko defar appel yi ak message yi moo tax. waaw Mbaye waaw. jox ma sama jëndal càq yi ma benn xëy vinto. si ma tegale samay tànk. may jëndal vinto ñu jënd nga boisson. jëndal loo koy comme moom mooy joxe xaalis. waaye may jantal nga trop waay bàyyi loolu waay. bàyyi li ngay wax waay ndox. sama pare mu farantu de. may wuyul ma jantal naa ni sama gars yi bu la déggee ci live fi nii andi ma problème la. may am ah wala lay dagg xol bi. lu mu tudd sa gel bi bàyyi loolu waay boo xam ne ci jantal naa waay allo. nu ngeen la soxla. nu ngeen di wuy téléphone. xaaral dem. ok. Sia. kuy waaw kan mooy xool sama daal yi laa bëgg ko ne. Noé nga ne UCG lañuy liggéey 1000 francs rek lay bëgg a envoyé Noé. ay ndeysaan. allo. ndeysaan kii dafa adorable yow Oui. macha allah. waaw. ayoo may ring light ba xam nga ni baaxul. baaxul kay foog ñu jëndaat moom beneen. nga jënd ma bu bees. Allo? moo yóbbu Touba. waaye mu ngi si tànki. non oto bi la allo. ça va bien. waaw kan ma wane sama may yaa ma war a juutal te sama tànk yi di ko war a may waaw may gis nga ni nga ne sama tànk yaa ngi xale yee ngi sum sama tànk yi di yow sama tànk yi mel ni gën nga def ma nii waaw. nit la yow yow ma sama forme tànk daa rafet waaw wuy kii ne daa am lu may yónnee. yow sama forme tànk tey daa rafet sexy. sama Noé forme neen dafa tànk sexy rafet. tey. dama jël ma zoom ma nii sama forme tànk daa rafet yow sama forme tànk benn fas allo sama forme tànk rafetul may nëkkati na may zoom na ma nii ba bàyyi ma nii nag sama daal yi laa wane. waaw maa lay dégg soxna si waaw. xanaa déggoo lu ñu wax ñoom dañ lay seetaan pare di la woo di la kókkali yow kon xanaa xamoo ma dama mat de sama forme tànk rafetul nga bëgg ma mbay mi moo pon allo maa ngi dégg sama baat de xale bu ndaw mooy wax nag xale bu ndaw nga xamante ni vraiment da mooy wax ni amoo loo lekk ne man ngay may paasu màggal su ma la mayulee war nga ma may xale foto sàmm 250 yi du ma leen wuyu allo ñuy wootee gën a ñàkk xorom si àdduna mu ne ko ñuy wootee gën a ñàkk xorom yéen ñi may woo dinaa ma am naay naa paas man ni boo leen mayatu waroo leen ma doole bale ma may ndax yéen maa leen sax tane yéen ñuy woote yéen mami mi woote daal am xorom moom Noé keroog waroon nga maa jox 5000 si laaj yaa ngi dégg xam nga keroog waroon nga maa jox 5000 si laaj bi ñëpp di ko seet Mamy Linguère 15000 la yónnee sama compte 10 000 lañ. wuy ma ne ko wuy xam sa xaalis bi waaye yow dama ko fàtte woon ba nga ñibbi. waaye may nga ma ko waay bul wax loolu may nga ma ko waay bul wax loolu waay may nga ma ko 10 000 nga fi am. maman bul wax loolu waay bul wax loolu waay maman ak Serigne Touba Mbacke bul wax loolu yow may nga ma ko nga ne lii yow booba bëgg dem ba tey yaa may doog a wax lii ñu may ma 15 bi li nga teg ma ba jël waaw danga dem. waaw sama xel nice. fàttu si. maman waaw léegi nice. sama xel yaa dem. nga fa am nice 15000 lañ la yónnee. nice yaa ngi dégg jël naa sama 10 000 jël naa waaw sama thank you 5000. waaw thank you yaa nga fa am nice yaa nga fa am
nice. Pam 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 pam. Ndeysaan. Ani away. Ndeysaan. Ah son bi ban tubaab moo ko def sonnerie bi neex na trop am na goût. maa ngi jukkoot sax. Nga ne si 2005 sama dara matagul war a fay prix war a fay lépp waaye kan moo am xaalis mu bëggul may ma si xaalis ma fay sama ñaw yëg ci may kon Bamba de woon na kon ay daa mel man de maa ngi yukkot man yukkot bi sax daa gaaw man de maa ngi yukkot suma yukkot bi sax daa gaaw musu ba ma gëjee yukkot xaw ma ba ma nekkee xale ba tey ba nu ma màggatee yukkotuma tey laay doog a yukkotaat ma yukk la xaw ma kañ laa gëj a gis yukkot def naa yukkot trop maa bàyyi ba tey te di yukkot Coach Mamy Linguère nee naa ko jot. Voilà ma chérie Mamy Linguère. Allô. mais ma rakk d'amour noo def. Oui ma grande sœur chérie ça va je vais bien. mais jot a namm yow. moi si je te fais du gros namm. waaw mais maman yow tamit nag xam nga yuqeel tamit dafa metti maman te xam nga Nogaye mi ngi yuqeel nii te xam nga loolu wóorul. ah xam nga kuy waaj a màggali warta yuqeel yow tamit. mais yuqeel bi lan moo ko waral daf keroog dañoo toog fii yaa ngi dégg bi ñu toogee xam nga def téléphone bi silencieux da ngeen ne manqué doy woo la ñu dara ah. Mamy Linguère mi la may xaas moo dugg nii si Mamy Linguère dugg nga. dugg naa waaw Nogaye. ndeysaan yaa may 15 000 waaye da nee na si denc femme bi 5 000. mais loolu laa ñëw pour régler si ko nii parce que man xam nga nag dama koo xeeb xam nga taalibe Cheikh Ahmadou Kara Noreyni bi yow dañ laa war a jox paas tamit ñii seetaan live bi nag na ku nekk dugal bu kenn xeeb lim yor na ku nekk dugal. laay Mamy Linguère. bu ko defee mu mën a jënd slip mën a jënd soutien mën a jënd kii beñe bu mu yóbbaale noonu xam nga yooyu yëpp day bokk ci xew mi. mais maman nañ waxtaanee yuqal bi waaye mi ngi nii yuqal la doon def fi mu ne mi ngi sëqat génnal ci nga nekk waaye maman yow tamit. léegi moom lan mooy sa problème. déedéet mi ngi sëqat maman te sëqat wóorul ci màggal gi mi ngi sëqat. ah mais kon na toog. déedéet toog kay mënta non comme dafa feebar. te àdduna wóorul te damay bañ mu dem ba foofu di ma indi problème comme dafa commencé yuqal di ci sëli mën na toog parce que wóorul. non mais mën nañ koo régler nag tamit maman. comprendre de keroog dafa jël sama xaalis dañ ko fay may xaalis. 15000. donc dafa ma abaloo xam ma jox ko 20 mu dese ma 5000.
bële fene ma ba yóbbu samam xel ba dem ak moom ma ne ko patt laajuma ko laaj ba tey nag waa àtte bor du fay léegi yow may nga ko 15000 yaa ngi dégg man jëkkat naa ci samay junni jox ko ñaari junneem ku tooñ waaw wax dëgg yàlla mu àtte bor moom fay la tudd waaye xam nga situation tamit toujours ci kaw compréhension léegi yéen ñiy wax ne moo tooñ léegi génn leen ci ngeen nekk parce que bu ngeen waxee ne Nogaye moo tooñ rek maman day gis boppam yéen tamit bu ngeen di arranger problème bu ngeen ko arranger nii problème dafa am nuñ koy arranger léegi Nogaye mi ngi yuqeel nii te yuqeel wóorut te dafa war a màggale léegi Nogaye numéro Orange Money bi defu ni lu du xale lu du seytaane fii par rapport sama diggante kii mënuñu see sax dugg ndax moom may na ma 5000 moom moo ma ko may man ma da fa nga ko déggee damaa bouche que je t'ai dit Nogaye may naa la seen fan nga ko déggee man kan laa la ko wax waa déedéet yow it maman bul def jikkoy tubaab boo ma ko woon moom na neexal rek ma joxaat ko neexal waaw maman musuma kaaw day fen non mais maman bul def jikkoy tubaab boo meree làkk ay français yu leer nañu bul def loolu léegi Nogaye nañ négocier rek angale làkkal angale déedéet Nogaye bul làkki angale bul làkk leneen Nogaye dafa nànk ñu négocier fokk yu maa de fokk yow boo làkkee français boobu gërëm moo la boobu diis na boobu diis ma na la faale boobu diis na allez vous faire foot fokk yu ma de faalew ma la Nogaye yow it neexoo arrangé Nogaye maman day lijjanti nu mu def ba bàyyi la ci dëkk bi ngay jéem a dugg ci zowam nii maa ngi lay lijjanti nag waaye yow fi mu ne bëggoo ko la lijjanti déjà man dama fees man mami déjà man dama fees gis nga maman day lijjanti nu mu def ba bala ci déjà dëkk man dama fees léegi comme affaire u 5000 la comme noonu la yëf fi demee maman yow bàyyil xaalis bi ngay ñëw te jox xale bi xaalis bi léegi mami comme affaire u xaalis la moom na toog parce que wax fa dëgg yàlla mu ngi may incité di ma saaga te saaga dafa ñëw ne amul slip ñàkk solu slip bi mu jigéen Grand Dakar Kiwisaar la jiite ne ma aw ma slip te Touba ko fay dem da ngay jiitlu ay boo solul slip ba bàyyi faal yi tël la léegi nag moom tàmmut sol slip demu Touba bi tax muy sol slip moom du sol slip ah yow it maman yi yëpp nag jartoon a wax ndax bañ koo yóbbu nag fajtu aajo boo bëggee dee faa nga weer sa ñaar ngoro di da ngay doo sol slip non Nogaye garaawul waxal rek Nogaye garaawul dañuy arrangé situation bi da ngay sol slip wala doo sol slip màggal gi damay sol slip ak Kiwisaar ah bàyyi faal yi kon fi mu ne yow ñaata slip moo la war a doy slip ak cité ak Kiwisaar ñaata slip moo la war a doy durant bi ngay dem màggal ba ni ngay ñibbisee ñaata xanaa di nga doo sos benn slip bi jour la journée ah déedéet ñaata slip moo la war a doy ñetti slip rek doy na waa léegi Nogaye ñaata Kiwisaar ak ñaata kol nee na ñetti slip ci kuy def 6 jours mami li ngeen ñetti slip ci kuy def ci ya salte ay Nogaye ka yaa foo ma toppee mais day def slip bu ne ñaari fan rek yow tamit nag 6 jours garaaw slip bu ne ñaari fan lépp gën génn bàyyi faal yi teel la di léegi Nogaye ñaata kol ngay jënd ñetti kol moom lépp ñett la bëgg a yóbbu ñetti slip ñetti soutien ñetti kol ak Kiwisaar ak ñetti Kiwisaar léegi daal yi nga doon wax nag jënd nga daal yi ba pare waaw ak ma fay sama perruque bi ah perruque bi fayagoo ko waaw damay dem sukkoori paas bi léegi pose nga ongle bi téléphone commercial la quoi. nee na pose nga ongle abal ma sa téléphone lii lay xool indi abal ma pose goo sil tamit déedéet pas Nogaye. teel ko téléphone wuyu pose goo sil moom pose waaye yéen tamit yéen ñi seetaan nag wax dëgg yàlla am nag dugal leen nag man fi mu toll nii bu ngeen dugalee 100000 francs yéen ñi seetaan bu ngeen dugalee ba mat 100000 francs rek amul problème. boo paas kenn. Nogaye nee na dafa mer ba merewaale Sénégalais yëpp parce que nee na chaque jour day toog di leen bégal yaa ngi dégg te fi mu ne nii Mamy Linguère ñàkk solu slip te mën na koo tere ñàkk yu am slip mën na koo tere bañ a dem Touba yaa ngi dégg. non bu amul slip moom du dem moom bu amul slip moom. bu amul slip moom du dem te bu amul slip man du ma topp te xoolal boppam bi ñuulalu ko te man lii du ma topp. ma koy ñuulal du guddi tey ma koy ñuulal.
bopp bi moom moo gën a garaaw parce que ñàkk sol slip bi sax moom yeex mën nañ koo yeex a ràññee waaye bopp bi moom bu ko ñuulalul moom bu yegg Baye Fall di ko dëpp moom te buntu ba lay dëppee. léegi yow kii Mbaye sa numéro laa joxe Mbaye. waaw kaa jox ma sa numéro Wave parce que xale yi am na ñoo xamante ne mami ñu ngi laajte numéro Wave bu Nogay man baax na lu ngeen di may jox leen ko Nogay yaa ngi dégg. man xanaa ku yor ay napp ak ay dara ak yoon. si mooy sol verre mooy koy wax Serigne Touba bi rek. waaw mooy wax nii moom lu ma ko bëggee ko. kon yow boobu ba tey xamoo kii wax xamoo mami liggéey. barki Serigne Touba xamuma ko. mooy kuy wax ku si mooy kuy wax waxu tubaab bi wax américain wax anglais boole si Serigne Touba. lii nag maman nag jar na ma yokk 50 000 wala. ah. maman est-ce que lii nag du ma ko def 50 000 yow tamit lii jar na 50 000. sëkkat na sama estomac bi sax wéraale na. ah wér na kon yukkal bi dañ na. waaw dañ na. gars yi jàpp leen ci waay yéen tamit. 50 000 ma yeewu. gars yi jàpp leen ci waay ngeen dugalal ma 50 000 waay. mami wuyul ak kaw gore ta baax. place bi nga toog ba yàlla boo fa bougé. damaa bëggoon a retraité nag. déedéet bu ko xalaat xale yow lañu bëgg nag. léegi Mbaye jox ma sa numéro léegi numéro Wave Mbaye laay joxe parce que man sama numéro Wave bi dafa am xaalis yaa ngi dégg damay bañ mu plafonné Mbaye sa numéro. 77. 77. 597. 597. 81. 81 jox ma sa Wave ku Wave Nogay rek. léegi nag gars yi nag weefu leen Nogay man ngeen di weef léegi man maa ngi xool sama ay soppe yi nekk ci live bi soppe yi maman bi nekk ci live bi léegi ñun ngeen di jox léegi joxe leen gaaw joxe leen gaaw 81 96 la yéen a ngi envoyé si beneen numéro 77 500 ñaata 97 81 96. 81 96 597 81 96 loolu mooy numéro bi ubbil Wave bi xaalis bi di wàcc. gars yi. bismillaahi rahmaani rahiim léegi nag jox naa ko kees bi li ñu ko njëkkoon a jox. jox naa ko 5 000 moo des. Nogay 5 minutes dina ñëw Nogay xaaral bañ régler situation bi ñu toll nii ba pare. léegi yéen ñii seetaan léegi nag jàpp leen ci léegi man maay laaj léegi Nogay laajul man maay laaj léegi gaaw leen parce que xool leen suñu stress su tey bii. Nogay jox ma sa téléphone waay. non Nogay yal na la yàlla fay parce que reenaa ba soj. parce que mami. nee na dafa war a jël ay ñawam. waa dëgg la. ñëwul benn demul fenn da ngeen koy may rek may ko. buuse wu ma. mami li ngeen su ma woowee ma dem waaye buuse wu ma kenn woo. wala kay mais rek ñu may ñu sa mami li ngeen ma woowee ma ñëw. bul dem dëkk bi dafa xat. am na ko envoyé 1000 francs nu mu tudd. teew ma fenn. waa na keneen envoyé gars yi gaaw leen waaye. yónnee na 1000 francs mami li ngeen ci ndawtal bi jóge ci Nogay ci njëgu silibu Nogay. njëgu silibu ak njëgu si teewam. merci Adama Gueye silib bi dina kii yow buñ silib bi après dinañ la ci may dédicace Adama Gueye dinañ photo silib bi yónnee. silibu Nogay bu ko sol dinaa ko vidéo wan ngeen ma ne Adama Gueye yónnee woon na 1000 francs ci silibu Nogay bi. ci silib bi waaw moom am na cër ci silib bi. ak kan. Moussa Diop. waaw. yónnee na 2000. Moussa Diop yónnee na 2000 ci silibu Nogay. Moussa xaw tuut mu jëndul silib. Moussa xaw tuut mu jëndul Moussa Diop yónnee na 2000 ci silibu Nogay. merci Moussa. Cheikh Fall. Cheikh Fall. yónnee na 100 francs. Cheikh Fall yónnee na 100 francs ci silibu Nogay. merci Cheikh Fall Cheikh silib bi dina la gërëm. 95 francs ci silibu Nogay. waaw nay leer. merci Fatou Gueye. maman am naa ay doom silib bi tamit day waar borom tamit. ah yaa ngi silib nga manqué. yaa fi ñëw ne ma silib laa manqué. daanaka rek ba ñaam silib. ñu ne la silib ban nga bëgg bu bees que ne bu fëgg jaay moo gën a nooy. yaa ma wax silib nga manqué. ki nga manqué nag jàngoro danga koy weer bu mën a faju yaa ne ma silib mami li ngeen ne la ban façon silib bu bees tàq bi wala ban nga bëgg bu nga ne ba fëgg jaay bi tànn bi ci gën a bon bi gën a poussière boobu nga jël ñu ne la ñaati silib nga soxla nga ne ñetti silib ci kuy def Touba 6 jours. non maman. waaw. nañu rectifier affaire bi c'est-à-dire moom wala ñu bàyyi mami. non xaaral maman.
ñett yi bi mu yaakaar ñett yi bi mu xaarul ne gars yi dañuy dugal la mais actuellement 9 la ñuy jënd. à 9. 9 lañ soxla. léegi moom mooy choisir soit ma wax slip wala ñu bàyyi ko. non xam nga slip nag Nogoy aayut slip moom ñëpp a koy am jigéen ñëpp a am slip vraiment. ci slip bu Nogoy kan moo dugalaat ubbil waate sa wéef. slip aayut. slip moom mbarum kii la rek mbarum nëbbutu la rek léegi nañ ko def 12 lañ soxla. Xaadim Seck dugal na 1000 francs ci slip bu Nogoy. Xaadim Seck kontaan nañ. Xaadim Seck kontaan nañ Kiwi Sarr kii nee na nañ wax Kiwi Sarr. léegi maman Kiwi Sarr dañuy wax. gis na torop waay. slip de laay wax slip nga nawee tudd ci live bi gis na torop waay. sama doom dañ may seetaan. numéro bi ñaata la dëgg yàlla 60 yooyu épinglé leen ma numéro bi ci kaw. xale épinglé kon nañ ko bàyyi mami. bu ko ba. ñu ne maa doon bind waaye su paree wéer baa ngi fi lépp dinaa ko kii. déedéet danga may wax nit ñi tur yi léegi yow sax wéef ñaata la amoon ci xaalis. amoon na 8000. bu ko yokk. sa xaalis. vraiment. mbay bu yokk wii mbay bi nga xamante ne am problème ak ñun ñëpp. waaw. yàlla fi ne de. loolu boo paree ma may la xaalis bi. nee nañ turu numéro bi turu sa ni turu wéef lan la. Oui. abal ma sa wéef amoon na 8000. léegi kaay. parce que waa bitim réew yi il faut que ñu am tur. États-Unis envoyé na 11000. Marème Ndoye depuis États-Unis envoyé na 11000 ci soutien wu Nogoy. Awa Diop nu mu tudd. Marème. Ajaratu Marème Soda Diop jërëjëfati Marème Soda. ajaratu Marème yónnee na 11000 borom États-Unis. Fatou Diop. yónnee na 100 francs. yónnee na 100 francs. merci na nekk jërëjëf Jóoba Jubba. Koura. yónnee na 100 francs. yónnee na 100 francs ci soutien wu Nogoy. Awa Diop. merci Koura. yónnee na 5 francs. yónnee na dërëm ci slip bu Nogoy. merci Awa. maman kii la Kiwi Sarr la. voilà. kii nee na tur bi nekk ci wéef bi. tur bi nekk sa wéef lan la. tur bi nekk sa wéef lan la. Mbay. Mbay na. wax ma wax sama doom yi bu ma. Mbay Coulibaly moo nekk si turu wéef bi yéen ñu nekk extérieur. Mbay Coulibaly. bu ma seetaan. Nogoy boo ko waxee bu mu la seetaan dalay seetaan xale daal dañ ko bàyyi ko. bu mu la seetaan yow bu ma jaxaseeg nit ñi de. bu ma jaxaseeg nit ñi sànq ba tey yow yaa fi toog ne amoo slip sa turu bopp bu ma jaxaseeg nit ñi. soo ma jaxaseeg nit ñi dañ naan. man maa toog naan slip bu Nogoy te moom moo fi toog commencé ne aw ma slip nga ne ko mami li ngeen lan nga bëgg mën la slip ak soutien ak Kiwi Sarr man lu sama yoon. waa léegi Kiwi Sarr waa léegi def nañ ko Kiwi Sarr rek maman def nañ ko Kiwi Sarr. xoolal mami man pare naa si. non man maa yëgu nga sa goro yeeg sa njëkk. baax na yooyu yëpp su ma ko amul baax na Nogoy da nga foo. maman Nogoy da nga foo. Nogoy da nga foo. Nogoy da nga foo. non da nga foo boo fi nekkee di wax nit ñi naan ay man maa la wax si slip bi. te yow yaa fi toog ne si slip ñu ne laa ne def slip bu bees nga bëgg nga def bëggoo slip bees slip fëgg jaay nga bëgg. waaw léegi nit ñi dañuy toog après ne man la. non pare naa si mami man pare naa si. tee ngaa continuer lii. non yow tee ngaa continuer lii. yaa ngi def léegi nga continuer lii. waa léegi Nogoy Nogoy bàyyil ma gérer problème bi léegi maman. ma gunge woon man ma ko nii xam nga yow laay gunge. nice thank you yaa ko fa am. waa léegi maman kaay ñu waxtaan thank you kaay ñu waxtaan yaa ko fa am. léegi maman ñun commencé nañ xoolal am na ñu bari ñu ngi laajte tur beeg di laajte numéro beeg yéen yooyu xam nga léegi. waa jeex na expliqué xuloo la jeex na defaral ma continuer ko jeex na ba expliqué day nekk xol ba expliqué. waaw vraiment sama bopp suma la ñuy màggali n'est-ce pas. vraiment wala li ngay def waay. vraiment suma dara pareegul. kon danga may bàyyi. maa ngi waaye rafetalal rek. gis nga mi ngi sëqat sax maman yow tamit nag mi ngi sëqat nag te sëqat dafa metti vraiment. Nogoy sëqat bi déedéet kii Nogoy taneel ak jaam lépp dina mat. léegi numéro bi xale yi ne nañ naa jox numéro bi naa joxe numéro bi. mi ngi wàcc wéef baa ngi wàcc. macha allah léegi ñëwaatal joxewaatal sa numéro. na gën a wàcc. 77 81 96 597. 81 96. Nogoy la ñuy jox paas ak yóbbal ak lu mu bàyyi seen kër papa dindaale slip ak soutien ak Kiwi Sarr. waaw ak beñe bi muy yóbbaale ak li muy passé pour dem Sikori li mu war a fayee périg bi ak li mu war a jëndee maquillage bi ak li mu war a jox sëñ bi addiya ak suukaru café gi waaw daa war a paas pour dem Sikori te xam ngeen
rek yónnee ko lu waay am rek dugal leen lu waay am xeebuñu dara paasu sikóori bi paasu sikóori bi sikóori ak silip bi ak soutien bi yooyu bu leen ko fàtte maman lan moo tax doo bàyyi weer ci fanam wax commencement bi loolu la waxoon nañ ko kii après nga ci lax loolu mun ta ñàkk baa jox ko xoola ji seetaana ñoo gën a prix 20 000 lañ ko fayee am na ko envoyé commercial bi de. am na ko envoyé si commercial bi ñaata la envoyé ma xool 10 euros. 10 euros 10 euros mooy ñaata 6 000 10 euros 10 euros bëriwul de 10 euros mooy ay 6 000 et quelque je pense 10 euros 10 euros 10 euros. baaxul mu wax moom. no koy 10 euros ñaata la du waxal 10 euros ñaata la 10 euros 10 euros 40 000. 10 euros 10 500 10 no koy 10 euros 40 000 la 10 500 la nee na ma fàtte ma demoon Europe. ah léegi Aïcha dugal leen képp ku Nogaye mësa na bëggal Nogaye day dem Touba Nogaye dafa am lu mu manqué te tamit tubaarikàlla masàllaa nee na mami Linguère nee na xale yi numéro bi joxawaatal numéro bi yow 10 euros 77 597 81 96. 81 96 mami Linguère bi loxoom bi neex na de. waaw waaw laay mami Linguère. yaa ngi dégg léegi nag Nogaye léegi nag ngeen dimbali ko rek ci numéro bi ngeen di wéef jox ma yow turu ñu wéef mooy numéro bi. wuy ma yow Mbaye 597 81 96 bi. jox ma numéro ki wéef ñi ñuy wéef seen tur yi waaw seen seen tur tur yi yi dañ koy waaw wax ah ndawtal bi. ndawtal li ku ñëw ci ndawtal ci njëgu silib bi sinon rek bu màggal passé duma wax. déedéet bul menacé Nogaye yow xam nga li ñu bégal suba tay jii rek jar nañu ay tur sa nañu waat jox la 500 000 bëggoon na 100 francs ci xew mi Ndeye Dia. Ndey Ja 1000 francs. 1000 francs merci Ndeye Khady Gueye. Ndey Khady Gueye 500. 500 Ndeye Aminata Diop. Ndey Aminata Diop 500. 500 Maguette Diop. Maguette Diop 25 francs. 25 francs Serigne Saliou Diop. Serigne Saliou Diop 250. 250 mami ñi Linguère sant Diop ak may ñi sant Diop ak may sotle de ñi sant Diop gaaw leen yéen ak may sotle de 70 francs da ngay noppi ñu wax ndawtal li Aminata Diallo. Aminata Diallo message. ku si am jëkkër waxal kay dee. Aminata Diallo waxal rek ñi nga jot a gis rek ngay wax Ndeye Rabi Diop. Ndey Rabi Diop 2000. 2000 Jean-Pierre Sambou. Jean-Pierre Samb 250. 250 merci Khalifa. Khalifa 2000. 2000 Ngone Kane. merci boo nekkaan 50 francs. 50 francs merci kan kan fu la jéem. ndawtalu kii saare ak soutien beeg slip bi Korea Korea. Korea yow yaay kuy jël loolu kan la. ñaata lan ngay sàcc. 50 francs. 50 francs merci Korea ah Seynabou Fall 300. Seynabou Fall 300 Fatou Silla. merci Fall 100 francs. 100 francs Serigne Fatou Sène. Serigne ñu ngi woote. allo. neen dañuy woote ma ne ko 100 francs xaj na 300 xaj na boo demee ba Touba dara. xeeb ma dara man xeeb ma 100 francs. bay Mariam Sy. Mariam Sy 50 francs. 50 francs Nafi Lo Thiaw. Merci. Nafi Lo Thiaw 95. 95 merci Kodou Ngom. Koddu Ngom 95 francs. 95 francs Mame Merci. Marème. Mame Marème Camara 100 francs merci Nogaye dañuy ketal paas muy. dañ may paas ëttaluñ ma. dañ may waxul paas de Touba. moom paas Ah, si. moom paas am na lu ko yóbbu ba Touba maa ko yóbbaale ba sama Touba silib loo koy tuddee. baal ma. nu mu rëyee te yaa. lu tudd la sama silib. Babsi. 250. ceg bi di tudd sama silib. may wax na dëgg kii sama non yow la soxla de. allo oui. day communiquer si beneen téléphone bi. ah xaaral ma pare dégg nee na am na ku dugal faux numéro. ku dugal faux numéro. faux numéro. ku dugal faux numéro buddil ma ko sànni waaye ku dugal faux numéro yal na ma yàlla àtteeg jaw sa bakk yàlla balaa ngaa saa dégg rek yàlla naa taxaw nga ne ma Nogaye baal ma doog laa baal. non kii soxla woon na xam nga jëriñ naa modératrice bi nooy fengale sama numéro. man du ma waaw merci de. je ne sais pas. Nogaye de tey daa ñàkk si li ba kuy saabu zone la jiite kii wax na dëgg Nogaye dafa war a joxe addiya moo tax affaire yi nag lay bari gaay bu leen saral waay gaay bu leen saral mami Nogaye tey daa waaw. manqué si li ba kuy saabu zone la jiite papa ji nee na muy génn papa ji naan ko waaye yow loo jiital ni yaay mel ni séeréer moo de nga trop tey. non mais xam nga lan moo gën a neex
tey Nogay CEDEAO ci boppam moo ko merewul Nogay tey laal na couleur yëpp. ah kii nee na yónnee na ko 11000 yow Mbaye wax ma numéro kii bàyyi ñi ngay message WhatsApp ñi lay message WhatsApp bu leen faale. ku mu intéressé jarul. je suis fan de toi. je suis fan de toi. comment la fan. mais ko faawante woo. fii si sa daan. waaw ndax li nga wax da ngaa jantal moo tax góor ñi di ma envoyé message. waaye yow man jaaxle ay góor. saa fa nday. waaye yow man jaaxlew ma. may kan moo wax fii sa daan. numéro comment tiit sax ay góor. may góor bu jugeel bu la tax am na la fii si waat nee ko fii c'est merde. maa de fëkk ko. góor la wala nee na góor moo ko woo di ko doxal. fii sa daan. loolu yow tamit. nee na góor ci jëm boppam moo naan moo ko woo di ko doxal. may góor la woo dina doxal. saaga ndayam. saaga ndayam. sama ndey ay waay lii yàlla na jur jàmm nag. léegi numéro bi ñaata la Mbaye sa numéro. 597. 597. 81. 81. 96. 96. ci njëgu soutien beeg pour saa beeg slip si. ma jox ak paasu si kóori bi. ak paasu si kóori bi li ko yóbbu ba Touba maa ko yóbbaale sama oto ba Touba. waaye bu wàccee Touba day dem ba Sukóori ak Touba daa sori. te bu eggee Sukóori day joxe paas day joxe kii addiya. allo. allo. naam. ça va waa. merci. yàlla na jur jàmm. dégguma. may fii suwaa sa daan. ku la wax fii. waaw wax nga dëgg waa. ndeysaan bébé Oumy merci. may bala kee ko may gis naa xale bu góor ba dox 5000 envoyé na ma 5000. waaw. gis nga ko fi. gars yi bu mu sedd waay yéen tamit nag. gaaw leen ci yónnee waay da nga amoon ay slip yoo xamante ne mosoo ko woon sol. bu ma kenn jox slip. maa ko jënd sama bopp mu may liggéey. bu ma kenn jox slip. tunig nga ñëwlu woon bu champagne. mu nekk slip. bu bees. waaye ko yooyu lay def. dëgg loolu. slip bu champagne naa koy waxoon na slip bu champagne tunig la wax tunig. tunig la la wax bu bees. doo déglu lii moo la doo am gat. parce que doo dégg da ngaa ñàkk kersa. slip bu champagne. pour man dantelle la allo. slip bu dantelle. madame Bousso. xàmmee naa la sama client nga yaa dëkk Nord Foire. yaa ngi dégg. Farandoy depuis Espagne dugal na la 5000. bu ko su xool bu dee si kii nee na mami kii. sama client la. nee na dafa ñëwlu. tunigu dantek nu mu tudd non askagé. bu bees tax bëgg ko koo may. yaa ngi dégg mu ko woote ko mu coupé ko ragaj. maman. tey bu coupé wuy ma. maman juumte la neel madame Bousso. non juumte la madame Bousso yaa ngi seetaan non. daan na nogay sama silibu yaay laa ma coupé ko pour man kooku la. waaw nogay yow bul expliqué bàyyi ñu expliqué la léegi madame Bousso. tuubi ruubi madame Bousso bu dee danga koy may yére rek may ko te yaar rek tax. waaye pour ma silibu dantek la. waxu la silibu dantek tunik la la wax. léegi madame Bousso tuubi ruubi ñun dootuñu ko defati madame Bousso ñu ngi jéggulu njuumte la rek madame Bousso yëfi gone rek kenn waxu la fi waxi silib nogay waxi tinik lañ daw tinik. teel a bëgg silibu dantel day booy. waxu balaa booy waaye juupalu dem la ciy teg. léegi ku ko bëgg may yére nga may ko yére. yéen ñi tëyeer yi ñaw yére bu bees ta waxuma yére yi ngeen sol ba mu raap na koy du sol yippit man mi doo xalaat yaa mbay woo ma mu may woo war ma chef la sa téléphone na koy du sol yippit du ma ko bàyyi mi sol yippit du sol yippit tëyeer wala koy ñaw dee sax ñu koy jox lu tax ñu koy jox yippit ñoom tamit nañ ko jox yére bees ñu ko may yippit. gaay bu mu sedd waay bu leen ma rusloo nag yéen tamit nag xam ngeen tey dama fay arrangé ma koy tey waaw Maguette Fall. waxal maam Rama Diop. comment day laaj. indi jox ma ko. sama gaay bu mu sedd waay allo yéen tamit ma envoyé gën a dugg maman. maa ngi nii. Budi lay laajte nu ko. foo nekk. Budi. mu coupé de dégg nga. mais pare ngeen li ngeen doon def yëpp. pointure la. ok je suis désolé maman je suis désolé 37 bi amul quoi. am ngeen ay jën. nee ko waaw baax na. talla sa jëkkër. waaw non ça va doo capté. daa jógee seeraat dem marché poisson pour utaali ay jën waxal yow. maman. gaay bu mu sedd waay yéen tamit nag. da kay capture yoon bi am na yu fa nekk ñoo ngi nii le nom du wéef c'est nan mbay nan.
Koulibaly. Mbay Koulibaly moo nekk si wéef bi Mbay Koulibaly. yaay kaay ñu xoolal Mbacke yaay booy yaa ngi si jàmm. Mbacke lay wuyoo. Mbacke ba lay si jàmm. daal bi sëñ Modou Kara. yaay booy yaa ngi si jàmm. kaay xoolal noonu ma chérie. man ma yàgg yow bu ma xamee ba tey Mbacke Balla la. musoo wuyoo Mbacke. musoo wuyoo Mbacke lii dem Touba moo tax nga bëgg tàmm Mbacke. waaw bu jotee nag. bu màggal noo jotee. di Mbay Koulibaly la noo di. léegi jox ma téléphone wéef bi. jox ma téléphone wéef bi Mbay. Mbay. waaw dama ne xaar ma mi ngi wàcc. Mbacke Balla sa bu nga ne la. kan ba wala mën a kan loo bëgg. si. waa xam ko waaw. bu Touba jotee ñu wax si. am na ko dugal 5 000 Espagne. Mbay moo tax ma ne la nga jox ma wéef bi ma xool nu ñu nuyu wala nga limal ma ñi tudd. am na ko validé 5 000. waaw moo tax dangay wax ak moom ma ne la jox ma liiral la. wala déggoo waaw. un million la dugal. nekk na si. maman téléphone bii nii WhatsApp bi moo nekk fële. waaw. moo nekk fii. nee na envoyé na 1 million. non loolu. sonn man ci wax ji man 1 million bu ko envoyé kon dina paas ñëw. am. waaw. Awa dugal na 3000. Awa dugal na 3000 Mami Linguère. merci Awa. Ndey Xulle. Ndey Xulle. Comment saw. merci Ndeye. ñaata lañ dugal. Ndey Xulle ñaata la dugal. waaye rafet 40 francs. Ndey Xulle dugal na 40 Maman francs. Sow 50 francs. Maman Sow merci 50 Ndeye. francs. merci Mama Sow. daal bi jot na la. allo maa ngi lay dégg. Khady moi aussi. ah. kii laajte Sèvres góor la wala jigéen. kii laajte. Sèvres lay laajte de. te moom kat ki war a fiir moom moo koy fiiral far. lan lay doyee Sèvres ba kay laajte mu naan ay message. xëy na màggal gi lay kii rek màggal gi lay lijjanti rek. mais sama gars yi yéen tamit bu affaire bi sedd waaye mami on thème waaw man mii tamit aimé naa leen mais xool leen tey moom ci nogoy rek laa xëy. ci nogoy laa xëy parce que tey nogoy daf maa dindil stress bu rëy. moo tax yéen ñi sopp mama ak yéen ñi ma sopp yéen ñi sopp nogoy ak bégal bi mu leen xëy bégal tey. yónnee leen addee màggal gi yónnee leen na wéet yi wàcc. Oumy Diop. na wéet yi wàcc. Oumy Diop 100 francs. merci Aïssatou Oumy. Gueye 95 francs. 95 francs. Ndey Diop 35 francs. Ndey Diop 35 francs. Dieynaba Ba 20 francs. merci Dieynaba Ba 20 francs. Céline Correa Merci. 300. Céline Correa 300. merci Korea. Aminta Silla bàyyi leen woote yi. bu ngeen di woote. bu leen woote. envoyé la. Aminata Silla 25 francs. Aminta Silla 25 francs. Marème Niang Marème Niang 500 francs. 500 francs. ñoo fi jot a wàcc. ñoo fi merci. wàcc. moom saa boo jógee Espagne. ñu woote fii la. di ko laaj ba xam dugal nañ ko. nu mu tudd. Badara xaw ma la. ñu ne wàcc kii fii woote sànq message dama am message ci numéro boobu. 34. xoolal ko. Espagne. sonn. laaj sama mbaxane yi xaw ma lu mbaxane lu mu doon. muy sol mbaxane. non yaa nga fa am de. Ndeye Sega Gaye. Ndeye Sega Gaye 1000 francs. 1000 francs. Oumou Sall 5 francs. Oumou Sall 5 francs. Degen Seck Degen 50 francs. 50 francs. Mariama Diallo Mariama Diallo 200. 200. merci. merci Mariama Diallo. sa yaata dugg. xaarandi ko résultat yi. ñu xaarandi ko résultat yi. waaw bureau de vote yi moom fi mu toll nii Nogoy a gagné moom. bureau de vote yi jot a jàll moom Nogoy a gagné. Wuli Aïta Faye 100 francs. ay dafay 100 francs. boo waxee ba gañee rek ma sëkkat sama dënn bi metti. bul sëkkat. fi mu toll nii bëgguma dara lu la naqari damaa bëgg nga egg si kóori ci jàmm ak salaam bul sëkkat. laay bu ma eggee yow laa njëkk a ñaanal. mi ngi noonu. ma ne ko ma eggee si yow laa njëkk a ñaanal. loolu laa bëgg.
waaw ñaanalaale sama xarit bi ñaanalaale ñëpp. kenn du yow da ngaa bëgg maman tamit da ngaa bëgg maman 50 francs ah Hélène Mbaye merci Mariama. Hélène Mbaye 500 francs Ndeye si 60 francs. Ndey si 60 francs day taw rek. gars yi bu mu sedduwaay bu mu sedduwaay yéen tamit bu leen teggi seen loxo bu leen teggi seen loxo s'il vous plaît 77 dañoo bëgg a battre record bi 77 597 597 81 96. 81 96 Nogoy Lo. bolokeel ma kolle ma Nogoy Lo envoyé na 2000 annulé waat ko. Nogoy Lo envoyé na 2000 année la waat Assu. Nogay la tudd. waaye duma wax Nogay ndax Nogay laa tudd. merci saa yu jëy 100 francs. Ngone Jakate. Nogay loo kay day mun a ñëw kay ma xàllandu ko. donc kay dañ ko dugal. ñoo dugal. waxal. génn ba pare dugal ba pare. loo. waaw baax na merci. wallaay loo ma si rek ndaam loo ma si rek Seydou bu Kama. ma bàyyi bu ñëwee tem nga ne temu dóor. man kay sama bopp laay temal kay. dama mën a dóor ba wax tem sama tem. mais yow Nogoy xanaa ku lay xool di la dóor dafa xamul ne maa ngi ci dëkk bi ah. yow ku lay xool di la dóor xanaa dafa yëgul ne maa ngi ci réew mi kooku kay di ma dóor dóor di métti kay. xanaa moom day bëgg a dee waaye bàyyi kooku man maa ko classé. day duul de. waaw kooku da nga koo war a classé bàyyi naa ko. kooku bàyyi naa ko. Nogoy mbaa suba duma leen romb ngeen ànd déedéet bàyyi naa ko. déedéet bàyyi naa ko. kuy dóore moom jarta àndal bàyyi naa ko nga ne bàyyiwuma ko. loo ma xamal. bàyyi naa ko nga ne bàyyiwoo ko. loo bàyyi di xaay sama sutura si laaj. dema suturaal tuuti sax. waa léegi ban thème nga bëgg ñu waxtaanee ko thème bi. Ndeye Fatou Gueye 2000. merci Ndeye Fatou Gueye maman thème bi la thème bi. thème nga xam xale góor yi nga xamante ni dañuy ànd ak yow te nobbu la. xale góor yi nga xam ne dañuy yàggee duñ la takk. ñu ne fi njëkk dem takk keneen. waaw loolu de moom jar naa waxtaanee loolu de yëfi dof la moom ah. ma ne loolu moom jar naa waxtaanee ndax loolu moom ak yabaate la moom yabaate nga yaag bëgg leen te yàlla rek a takk. ñu lay tàkkee di la sonn duñ la takk. duñ la wax dañ lay takk duñ la wax dañ nekk ak yow ànd ak yow rek muy neex dañu ànd ak yow. ah man mami loolu mën naa see passé bi ah bu ah Moussa gisaguñu kat bi ku mu dugal rek dinañ la wax sa tur foofu gisaguñu maman boole wuñ la si. maman. man maa kéwee sama wax. bàyyi ma wax sama wax bis boole leneen. Aminata Sall. benn la ñu sol mannequin baa bu fi yéegee baa dina jox Nogoy dañ naan la jël ma bu ma jël la dama leen bëgg teral te du ko teral du teral teral nan la tudd Aji Fanta Diatta.
ay wax daal laay bañ. nee mooy gàmmeem la woo démb. aji nan la tudd. aji Fanta Diatta. aji Fanta Diatta. mu ngi xool nekk mu demande mu ngi gisuma ko de. ba pare ñi demandé dañoo bari. allo. waaw. léegi fii. mais gisuma aji Fanta de aji Fanta turu aji Fanta la def ci kontam. aji Fanta Diassé. ak tamit thème bi nga xam ne waroo am benn xarit da nga war a am. moo fi des de. gisuma ko de. xanaa mu na woote WhatsApp bu wootee WhatsApp ma loolu ko. ak thème bi nga xam ne soo amee sa xarit day yem si yow du am beneen xarit da ngay fidèle ak thème boobu. nga am benn xarit kese. aji Fanta nag commentaire ma mën ko gis. wala nga am benn xarit kese. léegi temu xarit war a wax mami xam nga man thème la war a souligner. xarit bi nekk de ba pare tëg la bët. loolu ak bëgg li taana moom Nogo yaa ngi si xëy de. da nga yem si benn xarit. waaw. am benn xarit. ñëpp xamee la ko. waaye fukki xarit nga bëgg ko am loolu baaxul. dëgg la. waxal thème boobu noonu moo waxee thème boobu ma ñëw. waaw. léegi yow thème boobu yow thème boobu yow noo bëggee nit ki muy doxee mooy mu am benn xarit mu fidèle ci benn xarit boobu. yam si benn xarit. dama ne léegi yow noo ko bëggee nit ki daal mu yem ci benn xaritam boobu bu mu waxtaan ak keneen bu mu toog ak keneen. ku ne mën a kii sax xarit la. waaw. yow benn xarit la kooku am. yamal si moom ni da ngay fidèle. ni da ngay fidèle yam sa benn xarit ñëpp xamee la ko. ñëpp xamee la benn xarit boobu. waaw. waaw comme yéen ñaar ni ngeen mel rek yéen ñaar de moom da ngeen a fidèle moom. ah. yaa ko fa am noonu la. yéen ñaar moom da ngeen a fidèle moom. man léegi moomu ma ko. ah thème bi moomoo ko. ah waaw yow moom da ngaa fidèle moom loolu moom woo naa ko sax ba wax ko nee naa ko Nogoy moom vraiment dafa fidèle. waaw. nee naa ko Nogoy dalaa bëgg-bëgg bu sincère. nee naa ko Nogoy dafa am kóllëre ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. waaw. waaw. waaye tamit mama tamit li mu wax tamit tem la mooy xarit yi nga xamante ne dañuy fiir ndax dafa am xarit yoo xamante ne dañ lay bëgg ba dañuy fiir bëgguñu kenn xool la bëgguñu kenn jege la bëgguñu kenn laal la léegi xarit yooyu tamit xam nga tamit nit ki mën ngaa nekk xaritam dëggantaan te du tee mu am ay xamee loolu bëgg la. ak xale yi ànd ak si bëgg nopp sa jëkkër. yooyu nag loolu am na. musu sa yoon doo jaay li ngay jaay nga naan ngay dëgg naa waaw ku la laaj. maman tem bi nga wax nii tamit xoromu na de nopp sa jëkkër. bu am nopp sama jëkkër. nopp sa jëkkër teg la bët sa jëkkër bu la fóonee mu mer sa jëkkër bu la raayee mu mer soo tëddee sa jëkkër bu dee daa ñëw sa kër nga ne ko invité ko reer da ngay nekk ak sa jëkkër sa biir néeg bi day jékki-jékki rek tël buntu bi rek daa dugg. ah boobu ëpp na. xam nga li ma la wax mami. xam naa. xam nga loolu yëpp dañ si war a wax looloo gën a garaaw. ay jële. loolu bëgg la. waaw yooyu war nañ koo tem. waaw mais tamit maman est-ce que du bëgg ko ëpp rek xam nga bëggeel day dem ba nag ki nga bëgg da ngay bëgg chaque jour ngeen toog rek jàkkaarloo. ah bëgg la ba ci jëkkër bëgg ma kay maag yow ñu bëggante. waaye bàyyi sama jëkkër. waaye boo amee waroo koo bàyyi si néeg bi dem di intimité yaa sa jëkkër bàyyi ba mun na la. boo amee xarit wala boo amee gan no kay. bàyyi ba mun na la wala.
dangaa war a bàyyi ba mu nelaw ngeen soog a intimité. waaw waaw maman loolu tamit mën naa nekk li mu wax tamit wax dëgg yàlla am logique na li mu wax tamit logique na. intimité amul de day ñëw ci kër gi ñu ñoom ñu àndandoo ça fait même pas 15 minutes xanaa dinaa préparer sama jëkkër mu sangu. waaw. ma génnee serviette yeeg yooyu mbogo yi cuuraay gi gilli. waaw farata la waaw. farata la. léegi booy dugg néegu jàmbur xanaa di nga ne konkon yëglu. dafa jaadu loolu moom dafa jaadu ci fépp moom. da nga jékki-jékki rek tël bunt bi ne saraax boo fekkoon ñu def taatu ne loo ñuy wax. xanaa taxaw seetaan. xarit yi léegi daal xarit yi léegi noonu la ñuy doxee. billaay Ndeya li nga wax dëgg la Ndeya nee na ma taama mi am nga problème nag tey am naa problème nag sérieux problème parce que thème bii nu ma koy tracé fi mu toll nii nekk na problème. booboo gën a garaaw. thème bi waaye bu waxum thème bi neex ba ngeen fàtte dugal bi de dee leen dugal rek man dinaa gérer thème bi. loolu lay wax de. mbay indi ma ko xaas fu mu toll. dee leen dugal rek man dinaa gérer thème bi amul problème. thème bi kay amul problème mun nañ ko gérer. mun nga see wax ñu bàyyi ko. ma ne ko mun nga see sax damay ñamaale ñaari doom rek. mbay abal ma sa téléphone ma xool wéy fu mu toll. nga génne ci sa 8000. deuxième nee na mami bëggul kenn mer. mu ne lan kay. nee na mami bëggul kenn mer. waa léegi Nogay xanaa man di nga ma xajal ci xaritoo bi. waaw. ba pare say doom bu ñëwee boo say doom comme ça mami. est-ce que xarit bu baax ah. xarit bu baax dina def yow boo feebaree. nga gis say doom ñëw sees la. weekend ba weekend. fekk fa sa xarit ngay dem hôpital wala ngay dem noppaleeku soo ko dénkee say doom est-ce que war naa bañ. déedéet warta bañ. léegi xarit bi day bàyyi ba nga dem mu jàpp sa doom yi di leen buggal. ah. dañ wax si thème boobu. waaw loolu tamit thème la bind naa loolu. thème boobu yëpp amul solo nit da ngay fidèle thème boobu yëpp amul solo. ah léegi yow Nogay yow moom fidélité gi moo la intéressé yow. waaw. léegi yow su fidèle amee rek yeneen yëpp mën naa am. waaw. léegi yow fidélité bi nan nga bëgg mu mel. mu fidèle. waaw mu yam si man. waaw. mu toog fu mu toog mu ne Nogay mooy sama xarit. pourtant moom fu mu toog ne Nogay mooy sama xarit. mu bëgg ma. comme nu ma ko bëggee. waaw. mu yam si man kese. zone 2. keneen ku jóge fee ñëw fee ne mu ne ko Nogay sama xarit waaye kenn day ñëw jaay si parfum mu dend ak yow di wax. waaw. ok loolu. keneen day jóge fee ñëw jaay mu ne ko yaay sama kaay ma jaay la maman ñu ne nga xool wéef bi maman xoolal wéef bi. day laa xaar day jaay client yi bu ñëwee mu jox ma téléphone bi. waaw. Mbay xam nga li ma la wax. waaw. loolu la. léegi moom dafa am ko doon jaay si parfum mu dend ak moom di ko wax ne xaritam la. waaw fekk temps yooyu dama feebaroon. fekk temps yooyu ñëwuma si ma dama feebaroon. kooku ñëw kooku gisuma fan yëpp si moom si live bi rek mu profitoo ñëw. daal di indi ay parfum. mu naan loxo bu ma bàyyi loxo jàpp ma loxo téema. te yow parfum yi moom yaay borom moom. maay borom. lan la ngay profitoo di ñëw di jaay si parfum. déedéet yow parfum yi moom yaay borom moom. ma bàyyi loxo téema sama xarit la ci wax noonu na wax noonu. parfum yi moom yaay borom moom. ah maay borom parfum bi de dëkk bi yëpp xam nañ ko. waaw loolu moom kuy jaay parfum maay borom parfum yi. waaw loolu moom yaay xalif général ku lu jaaykatu parfum. ah lañu wax dëgg. boole ceeg yow ay parfum de classe ngay jaay. yow ay parfum de classe ngay jaay. jërëjëf. parfum bi amul fenn. ay parfum de classe ngay jaay yu garaaw. waaw. nga fidèle. vraiment. nga fidèle. vraiment. man dinaa ci waxtaan ak moom. wala boo piqûre ma naan fa ay doom. foo dugg maa nga fa. foo dugg bu ñu gisee maman gis Nogay Kara yamal si man. waa dëgg la même ci togg gi wax dëgg yàlla wax naa ko loolu. lii neex bànneex ma ànd ak yow. waaye mami
ma xaritoog yow. waaw xam nga lu ma mën a supporter lu ma mën a concevoir. d'accord naa da ngaa siis d'accord naa tubaarikàlla macha allah danga ma bëgg. waaye waaw na bàyyi sama jëkkër. na bàyyi waa sama léegi jëkkër. jëkkër ji waa léegi jëkkër ji moom bëggaale ci bëgg bi mu la bëgg la wala lan la leeral leen ma. da koo nopp day jël sama jëkkër di ko estati naan moom la njëkkoon a doxaan place Mame Ndiaye Savon. ah Nogay loolu nu mu demee. ah bu ndaw benn Chanel sama xarit la woon. waaw. waaw loolu de amoon na mais léegi man Nogay man dafa am lu ma jaaxal yow dama gis ne yow par contre yow yaay gën a fiire Cheikh Ibra yow bu nit duggee ci place bu tudd turam sax da ngay mel ne comme kuy fay. waaw Cheikh Ibra daa nekk ko baax rek. waaw mais Nogay am na lu ma jaaxal de xale yi nee nañ ki jaay si woon parfum bi Zal Mbaye la. ak kenn ku jigéen. dafa amaat keneen ku jigéen. lébu waay. nee na Zal Mbaye laa kenn ko jigéen. ah non bu dee Zal Mbaye moom neex naa lijjanti mais man ku jigéen ki moom laa xamul lu. bu dee jéeri ngoon ñoo ñoo bokk liggéey bu dox TikTok waaye keneen. ku dul Zal Mbaye bugguma loolu. non bu dee Zal Mbaye moom neex naa lijjanti moom mais man kay. sama góor la moom neex na. ndax waaw man kay keneen ki ñëw kay laa xamul lu mu doon wut si ay moom. darab lañ ko xamee ak xalastoor. waaw léegi keneen ki ñëw moom lu mu doon wut si. keneen ku jigéen ku tëllee fee ñëw. waru ko xajal. war ko xajal benn jigéen si sama digg. lii wala nu mu tudd. non ku jigéen ki moom wut si woon dara moom. jox ko jëlee numéro nabi non jëlee numéro nabi bëgguma mu jaxasoo ak xaalisu Nogay. téléphone bi xaar leen mbay dafay loolu nu mu tudd. mais maman am nañu saytaane dégg nga ñu naan bu paree léegi dama leen di wan wéef bi montant li ngeen fi jot a yónnee ak lépp ma chérie dégg ngeen. déedéet ñoom silib bi lañ bëgg ko ko bàyyi ñu téléphone bi ñu nekk si place bi fi mu ne nii man samay wéef ak yëpp ñoo koy yor ay client ñoo fi ñëw bëri fi ñu leen di jaay ay daal. foog naa Nogay li mu fi war a am xaw na takk tuuti. non ñoom silib bi lañ bëgg a xam fu mu toll ndax mat na ñu jàll ci soutien yi. montant bi dama koy wax de. fa dëgg yàlla alalu mbooloo la mënoo ko dama wax montant bi dama wax montant bi. bu ma doon 200 000 sax dama naan doon 200 000 la bu ma tey 50 000 leen 50 000 la. léegi damay wax prix bi après moom mu xool lu ma ci sédd rek. yow tamit maman bul yëngal kii bi waaye bul yëngalagum géem bi. bul yëngalagum géem bi heure bii. xanaa gàtt dina ma ci sédd. war naa sédd Babacar tamit. Babacar ba. xaw ma kii borom wéef bi war na koo sédd. mbay waaw. mbay waaw. ko rek ma xoolal du sédd jox ma wéef bi. waaw maa ngi ñëw ñu ngi ñëw. Mama bu mami lingeer ba moom la ñu dagg dugal mami lingeer dangay dawal baax na xool ma bu baax a baax bul am beneen gel de fàttaliku ma koo war a doxaanee la fàttaliku ma man na nga bàyyi waale ma xel bu doxaan
fu la jigéen doxaanee la fàttaliku ma xam ne ngor laa la jiin goreel ba xëy dee de ama benn far bu dul yow goreel rek ba xëy dee goreel rek ma ne nga goreel ba xëy dee rek bul am benn gel xool ma rek lu jigéen am rek am naa ko si àdduna baax na waaw bul ëpp keneen jigéen bu la doxaale nee ko nogay laa nog njeex tàpp xam nga jigéen dañoo ñeme doxaan yow jox ma njege naay boobu dama ne goreel ba xëy dee comme nu ma goree nii nu ma waxee ma ne am naa benn far goreel rek ba xëy dee waaw baax na ñu dangay gore baax na waaw léegi yow nogay mami moo bëgg góor gu fidèle mami Linguère waaw léegi nogay dama ko bëggoon laaj benn question nii bu ñu toogee nii waaw léegi dama ko doon laaj pour xaalisu slip bi tey bu tolloon ci ay 100 et quelques mille ba xam ndax moom dina ma ñaata la ma ciy jox daal waaw yow nga ne ñaata ñëw nga ñëw noonu jënd nga or ak dàll yëpp am nga oto am nga oto dama ne am nga yëpp fay nga ko am nga daal am nga jëla sa jënd nga or nogay yow la ñuy xaar de xam nga boo màggalee ba pare boo paree dangay banque doo amati xaalis kon léegi doo ko sédd dara naa envoyé noo bëgg léegi nogay dama ne xaas bi xaasu réseaux sociaux la fii laa la ko laajee dama ne Nogay Kara xaalis bi bu tollee ci ñaar fukki junni wala mu ëpp ñaar fukki junni ndax di nga ma ci sedd waaw wala déet bul xool ndax ak ñaata la lay sedd or wala am naa oto yooyu yëpp bu ko lijjanti loolu laa la wax ndax di nga ma sedd ak ñaata nga may sedd yow sànq waxoon ñëw fukk ñaar fukk waaye maman ci tisi moom la dox rafet na ñaar fukk junni nga ñëw ko si tisi set ñëw or yi laata lañ la ko jaayee bi jeex na laata lañ la jaayee or yi bu ma tee 100 000 kay mun naa la may 20 000 yaa ay daal mais maman nag gore na est-ce que dina ko def c'est sûr bu ëppee 100 000 30 000 20 000 yi c'est sûr maman wax dëgg yàlla am gore na léegi man sedd na ma 20 000 mbay bi nga xamante ne wéef bi ci téléphone am la doon jaar bu yàggee day jeex de mbir dara maa ne ko mbir waaye jox ko téléphone damay màggali bu yàggee tamit lan la yaa may perturbé waay maa da fokk yu lan la maman bàyyil perturbé bi maman bul perturbé bañ pare waa léegi nga ne cag-cag waa léegi di nga sédd maman 20 000 à 30 000 bul wax loolu waaye bul wax loolu yaa may énervé man bul wax loolu léegi mami Linguère waaw mbay wéef bi génn ci sa wii bi am nga xaalis su bëggee moom may ko ko am nga xaalis yow mbay am nga xaalis wéef bi dafa amoon 8000 avant léegi day génne 8000 ma doog a wax montant bi mais si participer may naa la doo wax suur na nit da koy wax waay may naa la 1000 francs doo wax sax suur na Nogay mbayee ngi lay may de te moo abale woon téléphone am pour ñu jël wéef bi léegi tam moom damay wax montant bi après mbay bu retiré xaar ma ci tëqat 20 000 parce que góor sa wax jam maman seet waay seet macha allah xaalis bi bëri na lool. lii nga mais génnal indi génne sa 8000 envoyé ko Nabi may naa ko 1000 francs dégg nga. may nga ko 1000 francs indi léegi indi bu ko wax
maa waay sama bi baa maa may jox ma téléphone bi waay sama génne ko ma wax ma dama si wér waaye ku nekk fii ak da ngeen di laaj. waaw loo bëgg loo bëgg salaam maay salaam yaay booy baa ma ko dee dafa am benn daal. léegi mami naka may jël waaw waa Wave bi ak sénégalais yi nga xamante ne buñ toogee fi bi ñuy taxaweeg léegi di ñaan njëgu si silibu nogay bi waaw yàggul bëriwul da ay simili la mat waaw léegi nag nogay kara am na fi 130 000 francs macha allah am na fi ñaar fukki junni am na fi ñaar fukki junni ak 30 000 macha allah su fekk see sa ñetti junni yi nga ko may joxoo ma 5 may ma rek joxoo ma 5 joxoo ma 5 waa may ma su fekk see sa 10 000 yi kon may naa la 25 000 waaw day nekk 140 000 waaw léegi nogay dooley sénégalais yëpp ci silibu nogay ak kii saar be si yi mu bëgg jënd am na waaw 140 000 waaw bu wax loolu yow bàyyi dama bees bu ma tëg ba bu ma wax loolu bu wax loolu mami da nga ko war a woo si secret on ko war a woo si secret li may nga lu ma am nga waxoo ko publiquement ñu may dégg bu ko defee ñu may solo di ma woo waroo wax loolu waaye maman yaa ma waaw mais nogay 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 bul énervé nogay waa xaaral ma expliqué la nogay ci 10 000 lay jar xam nga Sénégal daa yombul ñun tamit dañoo toog ci digg penc mi woo suñuy nawle ko woo si téléphone wax la ko si téléphone waaw xaaral ma expliqué la xam nga ñun tamit dañoo toog ci digg penc mi woo suñuy nawle da ngay jël 20 000 kaay leen jàpp ci pass Sukori bi ñoom tamit ñu ñëw léegi nag war nañ leen a wax ñoom tamit nag li ñu def yow ni nga am lépp yow suuf sax mbay ñoo war a tiré ma xaalis bi nga tëkkat ñeenti junni ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maman nee suur naa nit dana léegi suur maman naa yow mosoo wax maman suur naa yow suur maman naa doo ko wax dara yow c'est vrai bu ñëwee ma wax ko lépp kay léegi maman mami waaw est-ce que nga yaakaar ne man tamit du ma delloo 15000 yi ma mottalee ko paas bi ah déedéet mami bul def loolu waaw mami moo gore nag kii sa loxo bi sax na suukar yaay yaa gore waay loxo bi sax na sàpp ak suukar waay oui ça va day yéen ñu nekk ci commentaire yi laay laaj est-ce que nogay waruma delloo 15000 yi ma yokkee ko sama essence te moom 20 000 yi may te maa ko yóbbaale ba Touba man dama koy jëndee essence nogay déjà moom 2 places la bu ma 2 place benn place laa te man yoruma oto bu nganda benn place laa moom ma oto bi nag dañ ma koo abal balaa ngeen maa tëg bët naan léegi man damay laaj ñi nekk ci commentaire yi maman laay laaj ba xam ndax man nogay daf maa war a delloo 15000 yi ma yokkee ko essence ah na la jox say 15000 yi xale yi nee nañu waaw xale yi nee kii nañu nee na waaw ma na la ci nogay kii nee na ma na la ci tegal yeneen 15000 muy 30000 30 000 jox ko 30 000 da xam nga nan ngay def da nga jox mami li ngeen 30 000 maman bu ma fere bu ma énervé waay bu ma énervé bàyyi ku ne ni nga la joxal kii bu ma énervé waay bu ma bàyyi si yow tamit bu ma jot yow munoo ba bu ma yore xaar nga teg ma bët waaw d'accord léegi mami li ngeen moom yow bëgguma loolu waay yow kii moom kii teel lay liggéey man dama yor xaalis man damay joxe sa joxe paas kii teel lay liggéey dama ne man xoolal léegi comme man maa la yóbbu sama oto léegi yow ah kon yow xaalis bi da nga koy jënd 20 000 da nga koy jël man dama bëggoon nga dooleel ma ci 15 20 000 léegi abal ma yeneen 20 wax nga dëgg kay lan la problème bi comme maa ko yóbbaale yow boobu mbay waaw non waaw comme dama lay gunge sa góor waaleykum salaam ça va allo. waaw maa ngi foofu. kooku la ça va grand ah. yaa ngi si jàmm chef waaw yaa ngi si jàmm la bëgg ouais. waaw nga xam chef dafa génn te xam nga booy dem Touba faa nga def plein mais loo bëggoon waaw
léegi moom comme sama xarit la. benn bakkan. bismillah sama xarit kay benn bakkan nga moom. waaye mami kii Nogoy saqat bi dafa ñëwaat. ñëwaat na kay. ok bu xaas bi lii mais si da nga koy bàyyi. Cheikh Ibrahima maa ngi ñëw. moom kay 2000 li ma la envoyé. ma war lu ko ànd ak sa goro. ma war a dem sukkoori. war a jox sama sëriñ addiya. war a jënd kuwisa war a fay sama prix gi war a jënd tàll. te moom mii dama koy jëndaale cité. wala am nga si. waaw ah. war a paas su ma demee sukkoori damay paas a ñëwaat dalam ñibbi. waaw. am agent de poste su ma ñëwee xanaa dinaa am lu ma yore tuuti maa ngi paas xaas du amati. te di nga fa taseeg ay xale tamit ñu ne la da nga leen a neex nga bëgg leen a jëndal tàngal. dëgg la jëf sukkoori te xam nga ne bàyyi bàyyi ñëpp ma xam ku ne danaa Nogoy kaay jox ne yaa ngi si TikTok bi. dëgg la. ah mu ngi noonu. Ngonis maa ngi lay nuyu ndeysaan. déglu ma. am na mami. allo. man maa koy jëlee Dakar. yëpp sama oto. jaar ak moom EDK. dina ko lu lekk taal. damay laay. yéen ñu may. maman mënu ko gérer sax maa ngi wax ak moom kii ko jaay dafa génn mu ne ma non kon nga def lu la neex. kan la. kii dañ kaa jaay ay yére mu ëpp ko. mu ne ensemble maam ñaar lay jaay lii ba mu fi doon ñaar la jot 25000. ma ne ko 25000 mu ne ma non jarul 25000. ma ne ko nga xaar ba ki la ko jaay ñu ne. kan moo ko jaay 15000 lañ ko jaay. kan moo ko jaay. xam nga ku ko jaay. waaw non xam nga mu wax numéro bi. yow ma téléphone bi. allo. est-ce que juumul ci prix bi est-ce que déggul. ça va soxna si est-ce que jiw ci prix bi tamit. mën na juum quoi alhamdulilah. mën na juum. waaw. waaw. amul problème ma chérie. d'accord amul problème. mami kii ñëw na kilifa gi ñëw na kilifa gi. c'est vrai. ah kilifa gi ñëw na. waaw. allo waaw. c'est vrai. c'est vrai. waaw non loolu amul problème xam nga man dama fi nekkul woon waxoon naa su ma egsee dama lay woon maa ngi kilifa gi ñëw na. ah comme kilifa gi ñëw na nag defaral sa toogaay. waaw. maa ngi nii defaral waaw. maa ngi musóor bi. du fleur maa ngi kontaan ci yow ma chérie. wala musóor bi mais maman. c'est vrai kaay leen. ma ne c'est vrai Binto mu naan. c'est vrai. Binto ngi nii. ah. kan la. benn moo des 40 bii. ah waaye man de mooy damay bàyyi. maaleykum salaam na ngeen def. yaa ngi si jàmm. c'est vrai ama xëy na la Binto. Binto mu ngi nii kaay naa. soo jógee wala fan. waaw dama la faral rek. dafa ne ni. waaw xaaral. sa musóor yi ma may am. ah yaa ngi kese waaw xam nga jëlaat saa. naa bépp su musóor bi la ñuy waxtaane. c'est vrai baal ma càmmoñ. excuse-moi. waaw mais Nogoy doo jóg nga sukk nag. waaw dama fàtte sukk ba tax. ah da ngaa war a jóg nga sukk. c'est vrai dafa métti. ak nawet beeg buntu seeraas ni mu taawee maman di ko demloo seeraas. man sonn xam nga loolu. marché poisson ni mu mettee. maa yow benn la. noo def soxna. maa yow benn la. benn la. boo ko joxee ma jox ko rek benn la. billaay benn la. ceeb da doy na wala doyul. ça va ma chérie. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ça va bien. maa ngi yow kay benn la. Nogoy. yaa ngi si jàmm. samedi dimanche la. yow benn la. am na amul solo. yéen commentaire yi yéen am na ci ñoo xam ne ay jaxasekat ngeen ay ruubekat ngeen. àdduna amul solo. xam nga yow. ñaata lay jël. bëri yomb la. lan nga bëgg. fii nii.
moom oyof Pas yaay ba léegi. Voilà. moo tax ma ne xaaral di joxaat loxo. Oh, mat nga ne ma am na tànk bi. am yaram. Non, ni boy yaram. Ni waxal li mo ay ñam ko tigé. léegi Jëri ko tay wax la. nga joxe benn la. Xoolal est-ce que doo woote waat tuuti sama xarit daa ku ma jënd ay bagages yi danga dama toog sama xarit. jàpp jàppee lenn dara jàppee. mais nag Nogoy xanaa xamoon ne ñu nekk ci commentaire yi ñoom ñooy saytaane yi. seytaane lañ ay jaxasekat lañ. ñoom ñooy ruube de. ñoo dàq fen. Allo. maa ngi leen di liir nii ñoom ñoo lay jaxase. man xanaa xamoo tukkeetuma déedéet kay. dematuma fenn te démb da ngay surveiller. dama dem place Maam Ndiaye mu wax ma na ma lu wax na bu ma ko déglu day yàq sa dox ay day yàq na ma lu garaaw day bu ko déglu de. déedéet kay. waaw am na lu ma wax sama maayin mi ngi doogay dem ah bon. waaw Maam Ndiaye yàq sama digganteeg yow. te nit ki la jiitu ci moom rek moo la mën a wax jukkoom waa dëgg la. xam nga place bi dafa bëri xale góor waaw. waaye am na ñoo xamante ne taamuñ ñenn sama jëkkër bu ñëwee dañuy defaraat seeni toogal waaw. ndax seeni bëggeel boo xoolee seen bët yi ni muy tàkkee rek ak ni ñuy lemestu ko mu leer nit ñi ndax fii laa fi tukki woon ay jamono damay live bu leen ma woo ci sama compte sama kii bu bees bi bu leen ma woo ci sama personnel yéen ñi am sama personnel damay live si am mari moom dafa mën a insister am yow. am bëgg ay oote mami yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg bu baax. voilà léegi fii laa demoon fii dama demoon tour dama demoon voyage dem Chine ma escale xam nga ak sa xaritam mu tombe koor la tombe woon defe naa léegi ma ne ko dénk naa la yow ñoo tukkeendoo jour boobu sax maa ngi lay envoyé message bi nga escale bu gudd bi. waa kay léegi naka ca ay génne ay forote ay bés ba xam ndax fii mettiw la yëpp am na fi nga war a xam ne yàlla noppi na am na ñoo xamante ne loolu dawul seen yaram daal non mais frotté moom warta génn moom frotté moom c'est personnel et c'est privé. frotté nag génn na fi même xoolal li ngay wax lu baax. non frotté moom c'est personnel. frotté génn na fi léegi yamati na léegi mënatuma am accès yàlla baax na nag nañ dem lu taw xam yàggul non mais nag xam nga lan mooy problème bi. sama lan mooy problème bi. waaw. man am naa kilifa gu baax gu yor ay dërëm koo xamante ne ku mën a teral jigéen man suñ màggalee ba ñëw daal xam naa dañuy far daganal digganteem ak Nogoy. moom bëggul. xaaral laaj see Ibra rek. waaye fone gi. ba nga digg yow. digg bi soriwul. parce que kooku noonu daal moom mën na teral jigéen moom day maye ay oto day yóbbuwaate ay Dubaay daal vraiment. léegi Nogoy du tontu ci li may wax. naa laaj see Ibra rek. kii ma lay wax nii kilifa la de Nogoy te aka mën a teral jigéen. yow bàyyi ma xaar see. non ay gros billet rek. ah. waaw. waaw ba léegi de ah. Donc ça aussi moom laa nekk. D'accord. su ne ko bàyyi nag bàyyi ma ñu ne. waa léegi. waaw. léegi maman. man vraiment bëggoon naa gars yi mottali xaalis bi mu mat 150. mais xam nga itam fi mu ne soxla yi daa bari ku nekk ngi waajal sa bopp. ndax Nogoy lu ñu ko jox lu nekk mérité na ko ndax nit ki lay bégal. di la reetaan loo vraiment kenn amul fayam. waaye nag xam nga maman dafa am lu ndaw lu ma bëggoon a wane. waaw. moo tax tey ma jël sama temps bi yëpp def ko ci lii. dëgg la. li ma bëggoon wan nit ñi que ne maman nit ku baax nga.
ñu sant. dama bëggoon wan nit ñi que ne nit ku gore nga. maman c'est pas facile pour que nit supporter nit. xam nga